lépp lañ yóbbaale. léegi Sénégal lañ lañ am làmb ji football handball leneen day yaakaar naa mën naa am lu bees de am fecc de moom mën ngeen ko moom fecc ranjax rek moom buñ ko doon joxe ci Afrique yéen a ko dàq Ghana yéen a ko dàq Cameroun yéen a ko dàq kulli lu yàlla bind. Côte d'Ivoire sax sànniw taat la sam xel dina ci jigéen Sénégal kenn xamut lu mu doon rël dëgg rëjëg tànk jóge fële bu dee samay ngaam damaa monté bañ sa tànk romb doo ma rey looy naaw nepp avion fi nga koy dóor rib tali bu sab yax félecturé da nga koy yëg da nga ko fi jëlee ndam nga dem ñu ngi lay fajee 300 000 400 000 gatu xaraam gi loolu la ñuy feccee américains yi di tortu jël taata gin gi sànni ko fële ngaan ko paccax góor yàlla yi di jàpp filimu jigéen mais yow Sénégal dañ fecc ba daaneel bu lëmbal amut yow doo xam li ñu fecc lu mu doon rajo gu ndaxun nga daaw daan di tànk ci feccum tale yi gën a metti nga dóor sa tëstanu tànk am filecture doo ci rendre compte yóbbuwuñ leen de yóbbuwuñu mbëri seet leen beneen fo mu ñuy amal njëriñ mu ñuy gañee ay millions d'euros xoolal Toronto ñu ngi ko ci boole teg Toronto xër benn tànk maa nga ne ko ci gañee compétition bi da nga laal ba 2 millions euros 2 millions euros moom bu dugg góor gu mu dugg njaareem tubaarkàlla de wax dëgg yàlla bu ko Badara mënoon ba jël sa chef gi bu ñëwee Sénégal de màkk laa koy dem loo ñëw ngeen koy woowee alaaji ba pare di ko raay waaye nag yàllaa xam ka koy gañe yàlla na ko jig bu ñu jugee foofu nag mooy dugg ci deuxième phase bi te bu ñu ubbee téléphone bi damaa bëgg nag